waaw coronavirus ki day fan la toll termine yéene kaay ne am na kenn koo xam ne day njot ñaaw na ca moom tagol daa de mar di daali docteur Yaya Baldé waaw nee na aduna si la da fekk baax ca diwaanu France da boxul ma leen la ilaha illallah ay man France ay ndax nii lañ leen di bàyyi waaye quarantaine nañ ko daal di nañ koy ber de dama ne la virus de France la ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru février kon ñu nekk si diwaanu Dakar ngay jël joo ñu daal di koy contrôler aéroport waaw mu daal dina continuer kon tukkeem googu ñëw ca Kolda ñetti fan ci weeru mars la ilaha illallah yéen kaa gi ne résultat mi day ñu ngi koy xaar fii ak ñaari fan ñu ne Institut Pasteur waaw réew mi ko tijjee ne Sénégal day waaw ma nga continuer di xeex ak wàllum jàngoroy chinois jooje Abdoulaye Diouf Sarr nee na xeex bi day jeexagul de gañee guñ de déedéet waaye nag war nañoo jaajëfal bu baax a baax góor ak jigéen yi nga xam ne nag maanaam kon ñoo jàpp ci wàllum liggéey bi lée waa Kër Docteur waaw Abdoulaye Diouf Sarr yemu ca ndaxte ministre de la santé day waaw nee na président Macky Sall ci boppam ma ngay insister nee na matériel bi nga xam ne kon war nañ koo joxe ngir xeex wàllum jàngoroy coronavirus jooje dañ leen ko joxe waay critique yéene kaay ne Sénégal day ñaareelu nit ki nga xam ne kon dañ ñëwoon daa feebar day mbaadu day bëgg a wér alhamdulilah sur saane jàmbaarte gi nga xam ne kon daal dinañ koy wane dee waa Sénégal waaw loolee ne tax na ba waa Chine ak yeneen i réew daal dinañuy sukk jëbalu dee ci ay tànku Abdoulaye Diouf Sarr alhamdulilah Le Quotidien yéene kaay ne gis nga jàngoroy coronavirus jooje waaw ne kaari ngaa jël jóge ña ngay xayma nag wàllum koom-koom ana lu ñu yàqal Amadou Hott ministre économie day après ci la solo yéene kaay waaw nee na Sénégal kon soxlawaat na xaalise dëgg la ngir xeex jàngoroy chinois ji lée daanaka mat na milliards yu teg dëgg la waa suñu moomeel de ci évidence ak waa Grand Place waaw nee nañu ministre agriculture daal ak ña demoon sa salon de l'agriculture ba waaw sa bokkul ma leen mbir mi yéene kaay ne président Idrissa Seck day waaw ma ne mastaw de ak tamit di naqarlu président Idrissa Seck xam le ne kon li muy yëkki doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew rawatina Chine ak ca diwaanu Italie mi ngi leen di mastaw daal ci ñaqare gi nga xam ne kon moom la ñuy dund foofu ak jàngoro chinois ji lée doy na waar li doy waar kay mooy lamb li dox nag ci diggante Karim Wade mi la ak nguuru Sénégal mbir mi yéene kaay ne fukki lamb yi nga xam ne kon nañ koo tëgg ca bitim réew yëpp Karim da leen a daan la ilaha illallah ndi ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr réew mi ko tijjee ne dama ne lamb ji mujj gi diggante Karim Wade nguuru Sénégal gi waaw ca mën naa koo la Karim Wade da leen a gane ca mën naa koo laa la wax te gis nga Sénégal waaw lam doon sàkku day mooy kayit bi nga xam ne kon ci lay daal dina koy bind ndam li nga xam ne kon Karim Wade kon waroon na koo ndàmp nguuru Sénégal gi lay toll nag maanaam kon ci fukki milliards waaw mën naa koo tubaab yi wax nguuru Macky Sall gi ne leen allez ñun dañoo wujje ba wujjeeg jinne ne ko allez dama ne leen tubaab yi yemuñ ca dee déedéet parce que nag xamal nañ nguuru Macky Sall gi la ne leen gis ngeen seen tribunal bii di kiri benn nañu ko toogee ci boppam kon di wàllu composition cour boobu jaarul yoon ay irrégularité rek la ay gàkki-gàkk yu dul jeex boobu benn ñaar yoon bi nga xam ne kon maanaam moom ngeen jaar di wàllu procédure bi day waaw daa violé ak yelleefu Karim Wade laa la wax maître Ciré Clédor Ly ak ñama ànd ak ci tribune yéene kaay waaw nee nañu lii gàtte mënu koo weesu laa la wax gàtte mënu koo weesu nguuru politique gu Sénégal gi la ni leen tubaab yi def doy na waar ndeteelu la combat bu ñu bëree ak Karim Wade ca bitim réew Karim Wade gañe leen maître Seydou Diagne nga ma àndal di ay avocat Karim Wade waaw nee nañu nguuru Macky Sall gi ci boppam daal dinay ñàkk ca Monaco gé ñàkkati kay yéen dem ngeen ca Paris la France dema ca Paris la France Karim Wade gañe leen ngeen dem ca CEDEAO Karim Wade gañe leen ngeen dem ca groupe de travail Nations Unies gé Karim Wade gañe leen waa Nations Unies yamu ca parce que xamal nañ leen ne leen gis ngeen Karim Wade mi ate bi nga xam ne kon ate ngeen ko dee da ngeen ñaaxaanaay amu sax mbirum jaay doole arbitraire le témoin yéene kaay ne gis ngeen kii bi waaw ay avocat Karim Wade dee da ngay reetaan na nguuru Macky Sall ga jeex may ree lu tolloo fukki combat fukki defet 24 heures yéene kaay ne coowal Karim Wade ak nguuru Sénégal gi waaw mais kumba am ndey kumba amul ndey gu mel ni la kenn mësu ko gis incroyable injustice mbaa du loolu la tubaab yi kay yemuñ ca parce que ñoom ne jàpp nañ ne wàllum jàppale la ñu daat lépp ngir Karim Wade mi la bu mën a bokk ci élection présidentielle yi rek Khalifa Sall day ci la am waaw nee na man nag sama ëllëg fi mu nekk nii dama koy ñëfiyal ko sama bopp laa la wax wàcc sur le terrain bu leen yàkkamte léegi mu am yéen xale gis fii Le Quotidien yéene kaay ne coppite bi nga xam ne kon na mën nañ koo indi ca ville de Dakar waaw Aminata Mbengue Ndiaye nee na nit ñi fi may waxee la ñu xamul Aminata Mbengue Ndiaye day jàpp ne na mbir mi war sa yem sax Dakar Ndiaye jël Diop déedéet parce que nag dëkk yi nga xam ne kon dañoo am commune dañ caa war a bokk lu mel ni Pikine Rufisque Thiès Guédiawaye ña ngay daw élection yi de waaye bëgg bëre bañ bëre Aminata Mbengue Ndiaye ne ville capitale yi waaw lu mel ni Kaolack Saint-Louis Touba yéeni kaay ma jambal jaa ngi ne waaye lébuy day ak Abdoulaye Matar Diop waaw amaloon nañ réunion ca Yoff waaye nee nañu Dakar Ndiaye jël Diop kenn du leen àndal maire nag laa la wax looloy dëgg enquête yéeni kaay ne organisation élection yooyu waaw gars yi de mënuñoo jubóo waxtaan ba jubóo ci kenn koo xam ne day day njaaxaanaay personnalité neutre mu jiite élection yi mënuñoo jubóo laa la wax les ko yéeni kaay ne nekk jubóo ba kay ma nga ASER ñaari bunkale sa kaw directeur général ba Baba Diallo waaw ak ACB ba ci Serigne Mansour Diouf xeex bu miti ba daal del kër ga laa la wax directeur ba dana am Diouf fayal Diouf bañ looloo tax na ba liggéeykat yi nee nañ ndam la nga ay nañ ci ASER googe la ñuy sàkku nag mooy Serigne Mansour Diouf ak Baba Diallo yëpp dañ leen dàq exclusive yéene kaay ne tey Macky Sall juróom-ñetti at yu jiite réew mi nii waaw li fi wàcc ci Moustapha Bala coronavirus Ebola terrorisme Casamance ak émeute yi dabal bàyyi waaw
waaw waaye moo général Macky Sall day jàkkaarloo nag ñoom xaw ma ñe boppam la xaw ma ay ñaan la critique yéene kaay de atribune waaw denc bi nga xam ne denc ko Mariam Diagne mu ca day yaram daw na lool l'observateur ne am na lu bees lu ci am de ndekete Assane Gueye nii ñu ne moo ko rey waaw waa ji mu sonn naa dem kaso waaye kenn gën dem métti la Mariam Diagne mi la xale bu jigéen boobu ñaar fukki at ak juróom nekk ci diggante ñaari góor kenn ki am juróom benn fukki at ak juróom benn mooy jëkkëram ak benn xale bu góor bu bëgg am fanweeri at ak juróom benn jëkkëram di 66 ans kam doon bëgganteel fanweeri at ak juróom benn 36 ans kam doon bëgganteel 36 ans allahu akbar yéene kaa gi ne waaye coowal Joobi Seck lan moo tax de jàkkaarloo Joobi Seck mi ne ak procureur waaye jàppal ni jay naa mi ne tamit day ak frère am bi waaw génn guñ sa mball gi de déedéet exclusive yéene kaay ne waaye jay na ba bal tamit de moom ñoo ma àndal ay données personnelles la ñu tasaare de ñoom itam ñu jàkkaarloo ak procureur libération yéene kaay ne xale bañ ñëwoon coppite ñaaxaar day ndeke mbirum sacrifice la wàllum jinne mooy bébé biñ ci reyoon de sëriñ ba dee nee na da doon harcelé kon Miya Njaay naan ko boo reyulee xale bi de jinne danañ la rey tribune yéene kaay ne Pape Alé Niang de ak Cheikh Oumar Anne waaw ata ba dàq nañ ko de ba 24 mars dem na ca lamb je ata dàq bi nga xam ne kon def nañ ko arbitre day waaw docteur Alioune Sarr ak waa CNG gars yi yëg nañ leen lu mel ne xamee parce que Sidoor Ndour arbitre bi ndax c'est l'observateur waaw nee na CNG bi ci boppam la ñu waroon a dàq Gris Bordeaux ci les secondes dama ne gars yi doo leen la c'est de la dictature de ministre Matar Ba moo ca ànd booy gars yi ne ministre Matar Ba bu dee dafay ànd day da daf su CNG bi moom tam da ngaa war a dàq waaw tey CNG bi lay waaye nag ak lu ñu dàq arbitre docteur Alioune Sarr Gris Bordeaux yo ministre Matar Ba yo arbitre Sitoro promoteur Gaston yo Azizo Nicolas yo buñ fàtte pétrole bi rek parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fi tere rek boo paree mën a